bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmiddin. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu baax ci jotaay bi nga xam ne miin ngeen ko te bii mooy ñeenteelu jotaay bi te ñu tudde ko jàngat ak taxaw seetlu ci jaar-jaari nit ñu baax ñi, jàngat seen dund, jàngat goo xam ni dañ koy dëppale ak jamono ngir nit ñi man leen a gën a xam waaye gën leen a roy waaye fexe ba jafe-jafe nga xam ne nit ñi ngi koy dund ci àdduna buñ royee ci ñoom xool seen doxin topp ko yàlla mën nañu dimbali bañ am li ñu bëgg ci àdduna mooy texeek àdduna ak àllaaxira mooy suñu dund àdduna gi baax mu nekk ab yóbbal ci àllaaxira gañ jëm. tey nag ñu waxtaanee kilifa gu mag a mag ci biir yoon wi mooy Serigne Ndam Abdourahmane Lo mi nga xam ne yaakaar naa kenn du tudd yoonu murit te tuddoo ko ngir ay jëf yu rëy ak taxawaayam bu rëy ci yoon wi ndax ñi ñu fiy tudd ñi gën a rëy ñëpp ci daaraam lañ génne wala boo génnewoo ci daaraam it génne ci ku génne ci daaraam neewaa da nga tudd fi aw kilifa ci yoon wi ak jëfam yu rëy fekk di génne te mooy kër gi nga xam ne moom lañ nekk muy kër gi nga xam ne ci la daan yare ci la daan jàngalee ci la daan jaamoo yàlla. ñu dalal nag mbokk moo xam ni ab sëtam la di Serigne Cheikh Lo di doomi Serigne Khalil Lo moom Serigne Cheikh Lo moom Serigne Ndam Abdourahmane Lo di ab sëtam nekk it di boroom xam-xam di ndaw loo xam ni ku ko lu ko waay dégg war nga gis ko ca mooy ciima sàmm ak tisaare ndoona li nga xam ni maam yu baax yi bàyyi woon nañ ko fi mooy di yëngu ci xam-xam def seen liggéey bépp ci tisaare xam-xam ak tisaare diine ji moom mooy seen métier. moom nag li nit baaxoo xam ci xam-xam lépp mu xam ko ndax fii la jàngee alxuraan ci daara sëñ Bass Abibu ci la jàngee alxuraan xam-xam it mu jàngee ko ca kër dëkku maam ju baax ja di borom Daaru Muxti te sëñ Abdourahmane Mbacké moom borom Daaru Muxti ginnaaw bi mu jógee fa dem Thiès dafa la duggee ci école yi arab bi école Al-Azhar yaakaar naa fa la jànge ba yàlla dogal ca Thiès googu na fa la def ay concours ba am bac fa la defar ay concours ba am bourse Égypte te njëkk loolu it dem na Mauritanie ba jàngee fa ginnaaw bi la dem Égypte ginnaaw bi la dem Thiès jóge fa dem Égypte fa la amee bac di gëstu di fa jàng xam-xam nekkoon ci kuliya ak taarix wal xadaara mooy histoire ak civilisation yaakaar naa lii ñuy waxtaan tey sax moom placé woon na ngir waxtaan ci ndax lii nii moom la jàng mooy ab gëstoom mu nuyoo rek te ñu ànd ak benn laaj muy waxtaanee suñu Cheikh waxtaanee ni jaar-jaar nit ñu baax ñi ak seen jaar-jaar ñu mën leen a xam ak mën leen a fàttaliku ak waxtaanee seen jaar-jaar tegtale gi muy tegtale seenu ko am ban solo la am ci maanaam ci ma ko mën a waxee ci gëstukatu histoire yi ndegam yow ab gëstukatu histoire nga yaakaar naa di nga mën a xam wax ci man loolu bëri bëri cop tànk. auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. ñu ngi nuyu baax mbokki Daaru Rahman TV di jiital nuyoo bi sëriñ Galas Mbacké di ndaw lu ñu xam ci sàkku xam-xam ak ci tasaare ko man cee sonn lool ak gëstu ci lool te mën koo yaatal te laabiri ci lool nag
ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy topp ci scène bi nga xam ne ba léegi bi ñu ko gisee ay activité am mu nekk lu am solo yoo xam ne ni gis nañ bu baax ne ñi ngi jéem a lépp loo xam day tasaare njàngalem sëñ bi ñu ngi ko ci seen bu baax a baax ànd ak nag ñu defee ko ci anam bu gën a am solo mooy qualité bi ñu ciy gis ci surtout yow waxtaan yi fi jaar yëpp. kon su ko defee ngir ñëw nag ci sa laaj bi nga njëkk a laaj rek kon a xam na ne adduna bi moom ginnaaw bi ko suñ boroom amalee ba tey dafa am loo xam ne nii maanaam mënu fi ñàkk ci maanaam dafa ànd ak moom mooy jeexit nag mooy lépp loo xam ne ni am na des na jéem a gëstu ba xam nii nan la amee naka la amee ak fan la amee ak bën bërëb la amee ak ñen ñoo ko amal su ko defee nag soo mën a gëstoo naka la amee ak fan la amee ak bën bërëb la amee ak ñen ñoo ko amal ñu xool ba xam ndax ñooñu kat ñu am solo lañ wala ñàkk solo lañ su ko defee bu fekkee ne ñu nekk ñoo xam ñu am solo lañ seen dund googu kat lañ doon dundee wala lañ def ca barab booba wala lañ fa wax ñun dees na ko mën a jël ngir suñ tey jii nekk nii ñun dees danañ ko mën a jël ngir suñ tey jii nekk nii ñu mën ko cee defaree man cee leerloo suñu ëllëg tamit mooy nekk suñu yóbbal bu fekkee nag ñooñu nag lañ nekkoon nag dafa nekkutoon lu am njariñ nekkoon ci ay mbir yoo xam ne moo indi seenu xëy na alkande wala seen toskare nga ñun ñu teew tey jii suñ jàngatee loolu dinañ tax ñu mën a moytu loolu kon jàngat ci dundug ñi fi jaaroon baax na ci ñaari côté yëpp bu fekkee lu amoon njariñ la danañu amoon njariñ ci ñun ñu mën cee jaar jamono ci nekk nii jëm cee leerloo ëllëg mooy ci mustaqbal alxarib bu fekkee loo xam ne dafa nekk loolu lu am solo nag mooy dund goo xam ne nii mooy yàlla ko taxoon a jóg wala dund goo xam tooña ko taxoon a jóg dana tax ñun ñii kat ñu xam ne ñooñu am nañ benn àqiba boo xam ne nii moom lañ suñu borom tegoon su ko defee nag ñun dañ ko mën a moytu kon moo tax jàngat am solo lool moo tax am na benn xam-xam boo xam ne ab italien la dafay wax ne jàpp nañ li gën a am solo ngir jàngal ndaw ñi jamono ji mooy taarix ndax nee na ci nga leen joxe misaal yoo xam ne nii nit ki du ko mën a wane ci boppam maanaam nit ki boppam mënu ci joxe misaal parce que ay maanaam ñaaw-ñaawam dafa koy jàppee ne taa ay joxoon mu mite la amaa nag ñaaw-ñaaw yi kenn wala jëf-jëf yu baax yu kenn dana ko mën a gis moom ngir mën ci roya moo tax kon afdalu ngir jàngal ndaw ñi mooy taarix su ko defee nag rawatina nag mag ñoo xam ne nag seen dund gépp nag dañ ko def ci jàmm yàlla ak ci liggéey ak ci tasaare lislaam ñooñu moom bu ñuy waxtaanee ñoom day tax mu gën a amati solo ndax jamono ji nekk ni daf koo laaj ndax crise de valeur yi am ci àdduna bi jamono ji dafay laaj bu baax ñu am ay repères yoo xam ne ni moom la ñu mën a ci ñoom la ñuy mën a sukkandiku ngir mën a jugee ci crise yi nekk nii rawatina nag ci école Serigne Touba bi nga xamee ne mboolem lu ay valeur yu rafet rek boo ko xool na ko gis ci mag ñi nga xam ne defar na leen su ko defee nag ñun suñ jëlee xeeti valeur yooyu jàngat ko te ñun ndaw ñi des na ci mën a sukkandiku ci suñ dund jamono ji ñu toll nii dañ koo soxla lool rawat nag liñ jëm ci kanam nag nga xam ne mooy gën a njàng kon loolu mooy li gën a am njariñ ci jàngat dund ñu baax ñi su ko defee nag comme dund gi dafa yëmut rek ci benn aspect dafa bëri ay aspect ndax aspect bi dafay dugg ci wàllu ruux da ciy dugg mooy li ci ëpp solo sax su ko defee tamit jàngat loolu lu mel noonu dana tax nit ñi tamit ñu gën leen a jëme ci gën a farlu ci jaamu yàlla gën a farlu tamit ci maanaam kennal suñu borom gën a farlu tamit ci seen digganteeg ak nit ñuy jëflanteeg moom nit ñi ak rafet yi ci war a dox. beneen aspect bi nag mooy ñooñu tamit liñ fi amal ci biñ fi nekk loo xam ne gisee na ko mooy liggéey yi ñu daan def wala liñ daan defar ngir société bi man cee jariñu bu ko defee ñun bu ñu ko jàng tamit ëllëg ñun tamit danañ ci mën a jug dox ci wala ñu jëm cee nekk kon moo tax daal jàngat mag ñu baax ñi moo tax mu am solo lool. jërëjëf sëñ Cheikh yaakaar naa ne sax niñ bëggee woon waxtaan wi tëddee ko lépp junj na ko maanaam junj na ko ni mu war a tegloo ak niñ bëggee waxtaan wi tëddee ko junj na lu am solo ci ne waxtaan yi yàgg nañ ko wax ci ne waxtaan yu mel nii bu ñu koy def gone yi moo tax ñu koy def mooy ñu xam seen royukaay ñoo ñan ndax jàpp nañ ni jamono ji ñii tisaare leneen wala ak bon
wala yeneen civilisation yoo xam ne sax daanaka taxu koo am njëriñ taxu koo am valeur waaye danañ ci sonn lool dugal ci alal ju bëri ngir tisaare ko te loolu du dara te boo xoolee ñi ñuy waxtaan nii danga mën a gis ni seen i jeexit mi ngi nii fii la nekkoon fii la dëkkoon moo fi def lii ñii moo leen yar nga mën a jàkkaaroo ñoom yaakaar naa kon bu ñuy am ñu ñuy roy wala ñu ñuy naw wala ñu ñuy xool pour mën a defar suñu àdduna yaakaar naa ñi ñoo ci gën a yay waaye ñi ñoo gën a jege ci te lépp nag la koy def rek mooy waxtaane leen di leen waxtaane te it li ci gën a am solo sax te suñu Cheikh mi ñuy seqal waxtaan tey di ko dund mooy waxtaan woo xam ni day tegu ci xam-xam tegu ci lu nit ki mën a dégg man koo rey te rocc ko ci mbooleem luy ak farfarloo yu mel noonu daan naa wax naa ba tey ne ñii koo ci waxtaane ba noppi nit ñi sax mën nañoo wax leneen an da nga ciy farfarloo yu mel noonu fekk ñoom ñoo rëy koo ci waxtaane ba noppi rek da ngay jàpp ni kii rek moo fi nekkoon kii rek moo mat a waxtaane fekk ñoom ñëpp it noonu lañ meloon kon waxtaan bi ñu tënku nag ci ay point daanaka nag li ma ko waxoon ci njëlbeen gi li ci gën a fës mooy ay jàngat ak ay taxaw seetlu ndax dañ ko def ay étape Sëñ Ndaam jamono ji muy nekk ci biir kër Maam Mor Anta Sali ak sëriñ bi ak ginnaaw bi sëñ bi nekkee ci diggante Touba ak Darou Salaam ak xeet yooyu ak ginnaaw géej gi noonu lañ ko tënkee noonu muy dem di ko def par ay laaj. xam naa nag lu jëm ci wàllum nan daan aadama waxtaane mooy di waxtaane xëy na kañ la gën a àdduna nangam yu mel noonu loolu dañoo gis ne ñu bëree bëri wax nañ lu mel noonu daanaka loolu ñëpp mokkal nañ ko moo tax ñu bëgg a jaaraat ci beneen wet goo xam ne nag ay taxaw seetlu ak ay jàngat lay doon. kon laaj bu njëkk bi mooy sëñ Cheikh ñu bëgg a xam sëñ Ndaam moom dafa bokk ñi nga xam ne ñu njëkk jëlañ maanaam ci mook sëñ bi te biir am ak Maam Mor ba ci Maam Mor ak sëñ Touba ci biir kër Maam Mor Anta Sali ma boole ci ñaareelu laaj bi ak ginnaaw Maam Mor Anta Sali it dunduk sëñ Ndaam ak ba fi yoonu mu di sosoo ca kanam ñaari yooyu daal la bëggoon ñu leeral ñu ko maanaam lan lañ ci mën a lan moo nekkoon diggante bi ak lan lañ ci mën a jànge daal. waaw asalaamaaleykum ba tey sëñ Galas ñu ngi siyaar tey rafetlu laaj bi am na solo lool laaj la boo xam nag baax na tuuti ñu tam xiital ko tuuti maanaam dog ci ñëw ndax ku ne xam ne sëñ Mor Anta Sali bokk na ci ñi nga xamee ne ñoom lañ daan junju ñi ëpp xam-xam ci réew mi moom sëñ Mor Anta Sali daaram bokk na ci daar yi gën a siiw ci réew mi lool nga xam ne dañuy wax ne daara joo xam ne shibhul jaami'a la woon bu ñu nee shibhul jaami'a nag mooy mboolem funuun yëpp amoon na fi te réew mi ku ne xam ne bu njëkk penc yi fi amoon ci xam-xam dañ daan siiwee dara ñii dañuy siiwee naxwu ñii siiwee luga fiq ñii siiwee luga al arabiya waaye suñ moran nag yàlla dimbali na ko ba daara ji mbooleem funuun yëpp amoon na fi moo tax nag bi nga xam ne nag sëñ Ndaam nag jàng na ci université yi gën a mag réew mi ci jamono boobu fu mel ne Ngik Faal ak Pire ak Cumbuleen waaye njëkki na nag jàng alxuraan ci Mbakol bëggoon a dem Mauritanie nag ginnaaw ba la dégg na suñ Mor mi nga xam ne daan na ko dégg te muy borom xam-xam jóge na Saalum ñëw na nag Pataar ci la nag ne kon day dem ci moom ngir la mu bëggoon a sàkk Mauritanie am na ko jamono ji ci biir Sénégal mooy daara si Mor Anta Sali boobu nag des na ci bàyyi xel bu baax na yi ñuy faral di wax ne comme sëñ bi surtout ñu doon xayra bind ci histoire di wax ne sëñ bi jógoon na fi dem ngir jàngi gànnaar ngir ay fànn yoo xam ne amu woon ci bàyyam loolu amut bàyyam mboolem funul yi nga xam ne daan nañu ko jàng ci réew mi yëpp amoon na fi moom suñu Mor Anta Sali téere yi nga fi gis yëpp nag daan na ko jàngal ba ci ihmiraal ima buna bii sax moom da koy jàngee sax ci biir réew mi moom suñu Mor mi ngi ko jàngee ci Maam Masamba Anta Ceewala suñu Basiir wax na ko ba ci maanaam uquudi jamaan bu suyoo yëpp dañ ko doon jàng kon ci wàllu balaax ak yu mel noonu kon daara ji dafa dajale woon moo leen funun yëpp bi nga xam ne nag suñ Ndaam ñëw na fi nag di sàkku xam-xam yàlla dogal mu nekk nit koo xam ne booy topp wala fa suñu sàkk da nga gis ne nit ku teel a way la xam li mu bëgg ba pare farlu moom da ko defoon loolu bokk na ci yi tax sax buñ jógee ci waxtaan dana gën a leer mooy farlu gi mu amoon ak way bi mu ñëwee nag suñ Mor Anta Sali teel a bàyyi xel ci moom loolu teel naa bàyyi xel ci kii ndaw lu sawar la ju farlu la ju way la ba tax na suñ Mor di ko teel a dénk lenn ci mission ngir di ko natt ba xam la muy xel na ci moom ndax dëgg-dëgg am na ci moom moo tax bi mu ñëwee rek dafay jàng xam waaye dafa jël lenn ci ak njabootam mu leen di bindal alxuraan
loolu sëñ Moussa ko mi ngi ko junj ci marché bi nga xamee ne defal na ko ci sëñ Dam wax nañ bokk nañ ci ñi mu doon bindal mooy sëñ Balla Coro ak sëñ Afia boo nee na boobu sax ñu ngi toll robay wa ila aadin lañ tolloon di nekk jamonoy koor mi ngi ci marché bi waaye nag ginnaaw ba nag bi nga xamee ne sëñ Mor nag lam doon xelmetu am na ko ci sëñ Dam nag ca la ko nag joxee nag ñooñu muy sëñ Afia ak sëñ Cheikh Coro ak sëñ maam Cheikh Anta mi nga xamee ne mënees naa wax ne li ëpp seenum njàng sëñ Dam moo leen ko jàngal am na ci ñoo xam ne sax ñuy dem bay wax ne maam Cheikh Anta sëñ Dam moo ko mokkalal waaye li gën a wóor daal mooy li ëpp seenum njàng maam Cheikh Anta moom sëñ Dam moo ko jàngal ku mel ne sëñ Cheikh Coro tamit li ëpp ci am njàngam wala ak mokkalam sax mënees naa wax ne sëñ Dam la mook sëñ Afia su ko defee nag comme bu fekkee ne sëñ bi moom mi ngi ci daaree sëñ Mor Anta Sali sëñ Dam mel nii am wàccuwaay ci sëñ Mor Anta Sali kon faaw moom ak jaxasoo day am seen diggante moo tax nag sëñ Mor Anta Sali wax nañ ne bi nga xamee ne mi ngi koy jox maam Cheikh Anta dafa jël sëñ Tuubaa seedale ko loolu sëñ Musaa Ka wax na ko sëñ Mamar far jébbal ko siiti bu wér ni Bàmba kii moomu day ci réew Soodana sëñ bi mu koy jox maam Cheikh Anta dafa wax sëñ Mor Anta Sali dafa wax sëñ bi ne ko nit ñi ñuul daal bu ma ci doon am ku may wóolu mën na sax na Abdourahmane mii la bi mu koy jox maam Cheikh Anta kon foofu sëñ bi day xam ne kon kii am na loolu nag bu dañuy sori ay baati nag yooyu yëpp ak la xewoon dem yooyu moom jëru ko waaye ci àdduna rek dañuy xam ne kon kii kat nit ku la koo xam ne ni man fi ma bëgg a àgg xëy na su ma àndee ak moom mën na sa fa ànd moo tax nag bi nga xamee ne mi ngi nekk ci biir daara ji di jànganoo ak sëñ bi ci daara Maam Anta Sali léeg-léeg tamit sëñ bi daan na faral di dem ci yeneen ay borom xam-xam di fa sàkk xam-xam man si tudd Njaañ genn bi nga xamee sëñ ba nga koy jàng ci naaru gànnaar boobu Mouhamad al Fadil wala Mouhamad al Karim al Fadil mooy sëñ boobu noonu wax nañ ne sëñ Daam ak sëñ Tuubaa daan nañ fa ànd di jàng ci moom ba tudd nañ sax yenn téere yi nga xam ne sëñ Daam jàng na ko ci naar boobu may saa wax ne xira as-Shaatibi gi jàng na ko ci moom Muqaddimat Ibn al-Juzari tamit jàng na ko ci naar boobu noonu kon dañuy gis ne kon lépp lu mu doon jàng ci naar boobu sax mooy loo xam ne ëllëg moo war a nekk mission am mooy wàllu xiraatu kese la woon la fa doon jàng ci moom bi nga xamee ne tamit sëñ Mor Anta Sali dem na ba nga xamee ne xëy na daara ji mi ngi gën a magee ak magam mi ngi wala ak jotam maytu ko lu bëree bëri sëñ bi ci la waxee woon ne dañ koy wàññil njàng mi ña nga xamee ne nag ñoom la sëñ bi sampoon ngir ñu jàngale bokkoon na ci mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo kon da ngay gis ne kon ci biir daara sëñ Mor Anta Sali moom amoon na fi ay wàccuwaay ci jàngale alxuraan ak ci jàngale xam-xam loolu moom teel na ko fi am lool moo tax sax sëñ Mor Anta Sali daan bàyyi xel ci moom yu bëree bëri ba am na ci njabootam koo xam dénkaane woon ne su ma dee dem kër nañ ko jox ko sëñ Daam mooy soxna Aminta Mbàkke mi nga xam ne moom borom door ñoo bokk ndey ak baay sëñ Mor Anta Sali mooy ki nga xam ne moo ko dénkaane woon sëñ Tuubaa loolu li muy tegtale na mooy kon kii nii jamono bi muy nekk sëñ Mor Anta Sali am na rôle bu mag bu mu taxawoon ci wat sëñ Mor Anta Sali rôle boobu na taxawoon na ba sëñ Mor wóolu ko ci jox ko ak njabootam mu jàngal leen alxuraan wóolu ko tamit ci jox ko ak njabootam mu dëkkaale woon leen te boobu booy xool ci ak mbokk wala ci ak jegaante dañuy sorante lool parce que suñu Daam ma nga dëkk Njàmbur ñii ña nga dëkk Jolof kon da ngay gis ne kon li ko waral nag mooy teel a farlu gi ñu gis ci moom ak teel a way gi ñu gis ci moom ak dëggu gi tamit ak jub gi tax na mu teel koo wóolu ba jox ko yi ma lay wax ni mooy ak njabootam mu jàngal leen njaboot gi sax da ngay gis ne sëñ bu mag bi sax bi nga xam ne sëm bëggut sëñ Daam nga xam ne sëñ Daam joxagu ko ndaam sax am na ci lenn ci sëñ njaboot gi nga xamee ne moo leen jàngal alxuraan bopp ku mel ne sëñ Cheikh Absa ak ku mel ne sëñ Cheikh Absa mel na mu sëñ Mor Anta Sali nga xam ne bokk na ci ñi mujj ñi ak ku mel ne sëñ Massamba loolu bu ñëwee ba ci kanam ci avant ginnaaw bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee dana gën a leer kon daal ci gàttal rek li ñu mën a jàngal foofu mooy kon sëñ Daam ci nekk ko sëñ Mor Anta Sali moom gis nañ ne amoon na ci dawru boo xam ne dawru baris la ci biir daara sëñ Mor Anta Sali mooy sëñ Mor Anta Sali daan na jàngal njabootu boppam mu njabootu sëñ Mor Anta Sali daan na jàngal xam-xam tamit ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di sàkk xam-xam gis nañu tamit foofu tamit am na fa relation ak sëñ Touba ba tax na bi sëñ Touba di dem Njaañ ñoom ñaar ñoo àndoon ca boole bokk na ci ñi nga xam ne moom la sëñ Touba àndaloon ci kii boobu ci rihla boobu noonu rihla ilmiya ba nga xam ne sëñ bi doon na ko def Njaañ kon daal ci laaj bu njëkk bi buñ ko mën a waxee ak dundam ci nekk ak sëñ Mor Anta Sali mënees na cee wax lii waaye nag yee ca des nag yu bëree bëri yoo xam ne nii am na ci yoo xam ne moom daanaka day du ko jar ndax loolu amatul njariñ nit ñi li ñu amal njariñ fii rek mooy ñu joxe kon nit ki dana teel a fés baax na ci nit mooy nit ki li ngay sàkku nga def ci ak woy ak ful la ba tax yow buñ ciy joxe exemple da nga ciy bokk loolu nag dana tax moom buy séddu am ngay njëkk a séddu. loolu am solo loolu nga ñu indil ndax man xame naa ci dégg naa ci lu bari loo xam ne sax xawma ko woon ci ñooñu mu jàngal ñëpp kon damay àgg ci laaj bu ñaareel bi maam yu ma ko booleel mooy day mel ni kon ni ñu ko mën a waxee mooy sëñ Daam
nekkoon na ci kër Maam Mor Anta Sali dafa jàngale fa te booba foofu mooy fi ëpp fi ñi raw ci réew mi mooy mooy université bu mag bi daal ci mag bi daal kon moom nit ñi rawoon ci réew mi ci la bokk te booba dara xewagut dara amagut nga xam ne mook sëñ bi mayees naa wax kon jamono jooju ñoo yoroon daara ji maanaam ñoo daan jàngaleek yoroon daara ji yu mel noonu te booba yoon li ñu wax yoonu murit yu mel noonu yëpp maanaam amagut léegi ginnaaw bi fi Maam Mor jugee sëriñ bi woote moom daan nekkoon ci kër baayam di jàngale maanaam ma boole kook laaj bi muy ginnaaw bi fi Maam Mor jugee digganteem ak sëriñ bi maanaam koo xam ne yéen a nekk na woon ci daara ji di jàngale di dem di jàng ka ñëwaat ngeen ñirandoo ko waajuram génn àdduna mu woote nga mën a bàyyi li nga nekkoon lépp di ko topp ko maanaam topp ko ci lu mu doon def te mel na ni suñ ndaa mission bi musul changé maanaam lam nekkoon daara Maam Mor Anta Sali ji maanaam loolu la kon ne ba muy génne àdduna mooy jàng moom ak di ko jàngale ay doomam comme na nga ko daan defalee la Maam Mor Anta Sali ma ñambaasaale ci comme li nga wax léegi ci farlu gi ak détermination bi maanaam dogu gi xam li mu bëgg xam na mu koy bëgg képp ku nekk ci lu baax rek moom mën na la caa fekk si maam jàppale la ca ak koo maa doon waaw loolu koy laaj mooy dundam daal ginnaaw Maam Mor Anta Sali kon comme bu ñu gisee kon tamit wala laaj bi njëkk bi nga xam suñu galas laaj na ko ci dundam ci Sëñ Mor Anta Sali kon dañu xam ne kon moog sëñ bi kon am nañu relation pare ma ne saa wax ne relation xarit ak xarit loolu bu ñu ñëwee ba ci kanam ci ay Mbàkke Bari dañuy gis ne foo ko sëñ bi di waxee yow sama xarit nga kon dañuy gis ne kon foofu xaritoo dëgg am na ak diggante ak Sëñ Tuubaa moo tax bi nga xam ne Sëñ Mor Anta Sali jóge na fi nag ba sëñ bi dem ci yoonu mu njëkk woo mu doon dem wax nañ ne booba loolu ñu ëpp borom xam yi gën a wóolu ci yoon wi saxal nañ ne booba sëñ bi muy dem daara ji sëñ daam la ko dénkoon mu yor wàllum njàng ma kon loolu dañ ciy mën a dégg kon borom xam-xam la woon bu waxoon dafa am dafa qualifié ci mboolem xam-xam yëpp waaye nag ku ne xam ne alxuraan da ko gënoon a siiwee loolu suñu mbokk bu sa defa nañ ci seede bu am solo bu wax ne sama xarit bii nga xam ne moom la ñu wax Abdourahmane nit ñi kat dafa mel ne dafa siiwee ci alxuraan ba nit ñi fàtte côté xam-xam bi daan ne moom tamit dafa siiwee xam-xam waaye li ko yàlla may ci alxuraan tamit ba tey nit ñi laa jóge ko kon dañuy déggee kon ñoom am na kenn ku ne loo siiwoon wala loo amoon sax waaye siiwa gi nga siiwee tax moo tax nit ñi duñ mën a laaj lii loolu fiir na ci sax dañuy ñëw ba ci kanam ci ñi ko sëñ bi daan jox sax mu leen jàngal ginnaaw ba mu sampee ndaam sax am na ci ñoo xam sëñ bi joxoon na leen mu leen jàngal xam-xam ku mel ne sëñ Mbàkke Soxna Aan menn doomi sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor ak sëñ Saagay waaye bi nga xamee ne kon sëñ Mor Anta Sali jóge na fi rek moom dafa des ci daara ji continuer di nekk di jàng ak di jàngale waaye boobu sax ma naa wax ne moom lii am njàng moom def na ko pare mooy fexe na mu jeexal téere yëpp beneen bi mooy ci sëñ Mor Anta Sali bëgg naa ko ci laxasaale sëñ bi ci boppam bi mu taalifee Mawaahibul Quddus ak Mulayyinu Sudur moo ko jàngal boppam sëñ Tuubaa ci boppam moo ko jàngal sëñ daam waaw ci biir daara ji nga xam sëñ bi téere bi mu taalif ci nekk ko sëñ Mor Anta Sali yëpp jàngal na ko sëñ daam moo tax daan wax naan Mawaahibul Quddus moom ñi ko gën a dégg amut ndax sëñ bi ko jàngal te boobu ca jàng bu njëkk ba la mooy Mawaahibul Quddus kon dañuy gis ne kon kuy teel naa ànd ak sëñ bi nga xam ne nag sëñ Mor jóge na fi nag ba sëñ bi dem ci yoonu mu yàgg woowu noonu daara ji kon ni ma ko waxee rek mooy sëñ daam la dénkoon lépp maanaam moom moo yoroon mboolem li supervisé njàng mi nga xam ne kon moom may saa wax ne moo nekkoon maanaam mudiru daara ji wala moo nekkoon mushrifu daara ji ci jamono boobu noonu mi nga xam ne bi sëñ bi ñëwaatee nag ba nga xamee ne nag lii xew mi ngi waaj a xew te sax man sa fa di jëlaat leneen mooy dañuy gis ne tamit mission yi nga xam ne sëñ bi daan na ko dox ci biir réew mi yu ci bëri dañ daan ànd loolu bokk na ci mooy ba ñuy tudd sëñ Massamba gisoo sëñ Musaa Ko mi ngi koy junj lu bëri bëri di wax ne at mi ñuy tudd sëñ Massamba moom la sëñ Tuubaa njëkk a tiim wax ne sëñ Daam sax moo ko nettali nga xam ne booba kon da ngay gis ne kon maanaam sëñ bi daan na am mbir yoo xam ne mbiru famille la sax da ci na ànd ak moom ndax tudd doom bi sa rakk loolu mbiru famille la kon mbiru famille sax daan na ci bokk bi nga xamee nag sëñ Mor Anta Sali nag jóge na fi ba sëñ bi nag di waaj a def loolu nga xam ne moom lay def mooy lu am solom loolu nga xam ne moo sax dafa mel ni day adduna bi dafa nekkoon ci benn wurngal sëñ bi génn ko indiwaat ko feneen fu bokkul adduna bi dafa tëju woon sëñ bi génn ko nag dafa mel ni ñun Sénégal dañoo tëjoon ci benn kaas rek sëñ bi ñu daan ne li ngeen am moo ëpp lii foofu kaay leen génn ci biti mu gën a yaatu nga xam ne da koo indi yow yóbbu ko léegi ci benn kaas waaye da koo yóbbu léegi lu mel ne comme ci misaal ak lu mel ne ci am dëkk ñëpp mën cee jot bi nga xamee ne nag loolu am na teewul nag moom ñibbuwaatul kër baayam wala ñibbuwaatul ci ay mbokkam dafa desoon ci daara ji moo tax bi sëñ bi nag wootee mu bokk ci ñi nga xamee nag ñoo ko njëkk a topp moom sëñ Daam
loolu lañ fay déggee nag mooy kon dañuy bàyyi xel dañuy mën a bàyyi xel ne ñoom ñu teel a xam sëñ bi Tuubaa lañ ñu ko teel a xam lañ ndax nit ki amoon na moom ndax amoon gi mooy dañ koo defoon kilifa ba loo xam ne nii sëñ bi sax dañuy wax ne daan na ko yónni moom ay mission yoo xam ne nii booba da ngay xam ne moog sëñ bi ñoo maase ndax sëñ bi juróom-benn weer la ko magee waaye su ko nangoo rek am na lum nangul sëñ bi am na mbaax goo xam ne leer na leen sëñ Tuubaa moo ko gën a def moo tax mu ko daan doxal ay yónni yu bëree bëri yoo xam ne nii loolu firnde ji rek mooy li ko tax mu jébbalu ca bis ba mooy yónnee la woon yoo xam ne sëñ Tuubaa ko yónnoon mooy ci sëñ loo xam ne yëpp yi sëñ Mor Jaara la woon mu koy doxali sëñ Tuubaa te boobu sëñ bi wooteekut kon da ngay gis ne kon mooy li ngay wax ne amoon na fi dañ ko yeesalaat rek kon ñooñu ñu am sens lañ ci sëñ Tuubaa ndax teel nañ koo xam ba mën koo bàyyi xel ba nga xamee ne bu wootee loo xam ne nii gis nañ ne ak njëriñ moo ci nekk duñ bokkuñ ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ne lii ak ndox la ak leneen la dañuy xam ne kat lii kat mooy li nga xam ne doon nañ ko muraqaba ci moom doon nañ ko bàyyi xel ci moom la suñu borom nag feeñal tey jii nii moo tax mu bokk ci ñeent ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante moom am na ci benn borom xam-xam boo xam ne ni sax mi ngi dëkk Daaru Musa ñu koy wax sëñ Xalil moom suñu sa ab sa am na téere boo xam ne ci olof la ko bind wax na ne sëñ Ndaam mooy ki nga xam ne bi ko sëñ Tuubaa waxee déng wut moom kese kon dañu si dégg ne ñëpp sax ñoo njëkk a jaayante waaye moom bi ko sëñ Tuubaa waxee rek fa changé na ko jox naa sama bopp am na ci mag ñoo xam ne sax dañoo wax ne moom moom lañ doon xaar xëy na boobu am na lu ñu gisoon ci moom xëy na ñu xool ba xam fan lay jëm moo tax bi mu ñëwee rek ci altine ga ca samedi ga wala bis bañ koy jàppee rek wala bis bañ xëyee suba rek ndax comme histoire la fa changé bi ko sëñ bi dafa jaayante ginnaaw ba nag la ñu bëree bëri ñu nekkoon ci jaar tamit daal di jaayante topp ko ci loolu kon foofu lañ fay déggee mooy lan mooy nit la woon koo xam ne kon ku ñëpp daan bàyyi xel la ngir xëy na loo xam ne nii ak dundam gi naka jekk ci loolu woon mooy dafa nit amutoon caaxaan maanaam mos a nekk ci ay caaxaan maanaam lépp luy caaxaan sax suñ Musaa Ka boo xoolee ci marché bi da koy wax ne mbooleem luy caaxaan da koo sori woon ba nga xam ne fokk masaan fekk benn day tari alxuraan wala muy jàng xasida wala muy wérdu kase nga xam ne moom daawul wax kon lu dul farata su paree nekkaat ci tari alxuraan bi ak jàng xasida wala wérdu kase kon ku mel noonu kon bu fekkee ne maanaam suñ Mor Anta Sali jóge na fi bu ñu nee dafay topp Sëñ Tuubaa du nekk lu nekkul nekkut maanaam lu bizarre maanaam li nga xamee ne moo du kiimaane kay wala mooy kiimaane kay moom mu ñàkk topp sëñ bi mais topp sëñ bi moom du nekk lu kiimaane ndax lan mooy teel na ko bàyyi xel teel na ko xam ginnaaw bi nga xamee nag sëñ bi nekk na Mbàkke yor ba commencé di leen tarbiya ba débaate ci sëñ Musaa Ka ci biir marché bi mi ngi ciy wax ne bi sëñ bi ñëwee di ñëw Mbàkke Bawol ñoo ànd wax nañ ne sax nee na jamono boobu sëñ Musaa Ka nee na jamono boobu moom sëñ Ndaam moo nekkoon kii jiite daara ji nga xam ne kon xëy na boobu benn daara la woon boo xam ne ni moom la sëñ Tuubaa defagul booba fekk na ñeent daara yi amagul ñeent daara yi Tuubaa la waaye wax nañ ne jamono jooju sëñ Ndaam ci boppam moo jiitu woon daara ji nga xam ne kon day mel ni ñi tërbiyewu moo nekkoon njiit li jamono boobu waaye boobu tey booy xool amoon nañu ko mag foofu nag ma ne safa déggee na rek mooy jëmmi sëñ bi moom ku ne xam ne ab wooteem tënkuwut ci mag wala tënkuwut ci ak jiitu sëñ bi moom dafay tënku ci pastéef ak kenn ku ne na nga mel ci moom rek moo tax loolu nag yëmut ci Mbàkke Bawol kese bi nga xamee ne tamit sëñ bi mi ngi sanc Daaru Salaam sax wax nañ ne moo ko doon sàkkateel ay nekk sëñ Musaa Ka mi ngi koy waxaat ci biir marché bi kon dañuy gis ne bi fi sëñ Mor Anta Sali jóge daal ba mu jébbalu sëñ Tuubaa mbooleem fu fi sëñ Tuubaa dem ci dëkk li tàmbalee Mbàkke Bawol Daaru Salaam ba Tuubaa ba ni mu demee Mbàkke Bari période bi yëpp rek da koy ànd ak sëñ Tuubaa musa taxale ko moom loolu nag moo tax da ngay gis ne sax ci biir période yi am na ko fa yu koy sëñ Tuubaa di ko def loo yoo xam ne nii da ngay gis ne mbir yi nit ñaari ñu séq wala ñaari ñu maanaam am confident am seen biir ndax sëñ Musaa Ka mi ngi wax ne bi nga xam ne mi ngi waaj a sanc Daaru Salaam sëñ bi da ko doon listixaarloo biir Daaru Salaam ak la fa xew mu koy listixaar ba gis mbirum sëñ Fallu loolu mi ngi ci marché bi nga xam ne kon bokk na ci ñi nga xamee ne xëy na te la ñoo gis bu baax mbirum sëñ Fallu mi nga xamee ne loolu nag da ngay gis ne kon am na ak jàpp biir gu ñu amoon gu bokkut ak gi ci des nii kon ci diggante bii daal mënees na cee joxe lu gàtt li ànd ak nag am na ci loo xam ne moom dañ ciy bañ a dugg ndax yooyu day waxtaan wi météo ko li ci am solo mooy li ñuy joxe mu nekk lu am njariñ rek li am njariñ mooy lan mooy nit ki daal li ci gën a am solo mooy doomu aadama bi ak jiitu wala ak màgge la wala ak yooyu taxut a am mbir li koy may daal mooy farlu
moo xam nga yéex a ñëw wala nga mujjee ñëw moo xam nga nekk ko ne wala nga nekk mag te booy xool jamono ji bi ñuy wax ni yëpp ndaw la mooy nekkul mag lool mu mën a boole nag cër yu mel nii kon dañuy gis ne ñun ñi nga xam ne booy xool jamono ji aas bi ñu am ñoom bañ koy am boo fekkoon ne li ñu war a am seen diggante seen borom lu ci bëree bëri ñu am ko waaye ñun booy xool ba fi ñu toll nii day mel ne dañuy bëgg a suñ dund sax tàmbalikuñ ko ñun dañ naan bu ma màggee wala su ma nekkee mag wala ñu mel ne fekk na ñoom jamono yi ñun ba ñuy toll âge bi ñu koy toll boo fekk na li ñu war a am seen diggante seen borom lu bëree bëri ñu am ko kon loolu dañ ciy gën a ñaaxaan ndaw ñoo xam ne kon jëmmi farlu ak jëmmi tamit maanaam teel a way ak teel a bëgg dara ak teel a gëm sa bopp ci ndaw lay mën a amee ndaw nag mooy waaw ak ndaw nag mi ngi tàmbali nag li ñu ko waxee 18 ans ba 25 ans wala ba 35 ans boo ko passé rek xam ne da nga xam ne jëm na ci mag kon ñii liñ mën a def lépp seen dund mën nañ saa wax ne diggante seen 16 ans lay doon ba 35 ans nga xam ne moom buñ maanaam seenu tur sax booy xool day mel ne seen jëmm yi da koy gën a magee fuuf sax maanaam seenu dund seen jëmm yi melutoon noonu li ko may rek mooy teel a farlu gi ak teel tamit nangulante seen biir loolu surtout loolu sax mooy am na yàlla defoon na ci ñoom loo xam ne ni lu yàlla defal ni rek nangu nañ ko loolu moom mën see joxe misaal yu bëree bëri yoo xam bu ñu jógee ci sëñ Daam ni mu daan jëflante mag ñi dees na ko ci mën a yaatal bu baax. ci waaw kii waxtaan bu am solo yi nga xam ne indil nañu ko ci étape bu ginnaaw bi moom andi sa li génne àdduna ak diggante sëriñ bi ak sëriñ Daam wax na ko léegi ñu mën cee jàngate lu bëree bëri ci ak farlu ak dogu ak teel a bëgg lu baax ak teel cee jug mooy nit ki moom lépp loo xam ne bëgg na ko rek loolu daa war di teel a manifesté wu ci moom ci côté yëpp ndax dund gi moom kenn xamul kañ lay jeex mooy teel a jug teel a bëgg lañ bëgg màggale ko kon muy lu am solo mu mel ni li mu wax nii bu ñu ko déggee ci tàmbalee Mbàkke Kajoor ba ci Mbàkke Bawal ba ci Daaru Salaam bi da nga xam ne sëñ Daam mission ci sëñ bi wala mission ci yoon wi maanaam réew na lool da nga koy jël en tant que ab jàngalekat en tant que ab liggéeykat maanaam koo xam danaa def xidma badaniya maanaam di def ko ay kër ak xeet mel noonu ak koo xam ne da ka daan doxal mission saahir bu kii dara ak koo xam ne da ka daan doxal mission baatin maanaam di ko lis si xarloo ak yeneen kon mel na daal moom maanaam ab taxawaayam ci sëñ moom rëy na maanaam kenn mënu ko natt ci benn ko te bëri nañ ci morom ndax nit ñi ñëpp dañuy jàpp ne jàngaleem alxuraan dong la féete woon nangam léegi nag ñu bëgg a dikk nag ci sëñ Daam ginnaaw bi maanaam état bu Touba bi état bu diggante Daaru Salaam ak état bu Touba bi ba wàccaayu sëñ bi maanaam ba muy dem ci géej gi ñu jël foofu maanaam sëñ Daam ci misaal en tant que ab jàngalekat en tant que ab tarbiyekat maanaam ak nekkam maanaam Ndaam yaakaar naa foofu maanaam mën na fee dugg maanaam en tant que ab jàngalekat ak tarbiyekat ak diggante ak nekkam ak sëñ bi daal ci diggante boobu état bu Touba beeg bu Daaru Salaam beeg ba bu sëñ bi di dem ci géej gi lan moo nekkoon ab taxawaayam. suñ ngalas ba tey bu fekkee ne nag ci étape bi nga wax ni moom mooy ku ne xam ne sëñ bi ñi topp histoire saxal nañ bu baax ne mi ngi génnee Daaru Salaam bi muy seet Ndaam ci weeru Tabaski waaye biñ koy gis nag mi ngi tolloog Muharram mooy ci waxtu wi ñu nekk nii rek ma ne saa wax ne ci ay yaam yii nii ñu jàll wala yii ñuy bëgg a jub si ci la mag ñi gisoon sëñ Touba ci bi mu wër Touba bokk na ci ñi nga xam ne nag mag ñi nga xam ne ñoo gën a di ko seeti moom ci la bokkoon moom sëñ Daam mën am lim bu bëree bëri boo xam ne ci ay mag la yaakaar naa mën nañ ba fukki mag ak juróom-benn wala juróom moom yàlla dogal na bokk na ci ñooñu. bi nga xamee nag sëñ bi nag gis na pàkku Touba bii nag ba xam ne fii mooy fi nga xam ne fa la ko suñ borom dayalee nga xam ne moom lépp lu koy suñ borom di ko nar a fay ci àdduna may saa wax ne pàkk bii moo ci ëppale à 90% ci Touba gii la ko suñ borom di ko fay ci àdduna. bi mu gisee pàkk boobu nag ci la xamee ne kon fii mooy ak këram tey jii nii gannaaw ba mu njëkkee sanc ak kër muy Daaru Salaam te loolu suñ Basiru wax na ko ci meneen mu wax ne ñaari kër yi nga xam ne Daaru Salaam ak Touba mooy ñaari kër yi mu gën a sopp ndax da leen sance fii yéen a ju rafet doon samp leen ngir dara da leen samp rek maanaam yéen a ju rafet kese tax ak liggéey suñu borom kese moo ko tax a jóg kon samp ko ngir dëkk wala ngir maanaam dara dogoo samp rek ngir yéen a ju rafet bi nga xam ne sëñ bi ñëw na fi nag ba installé wu ci am na ñu ne ci jumaada saani la am na rajab la waaye lu ne wuute am na ci
daara yi nga xam ne ñëkk na ko fee sanc nag ngir tàmbali nag beneen tarbiya bu bees sàq bu bokkut a tarbiya bi meroon daara yooyu nag ñeent daara la woon yoo xam ne sëñ daam bokkoon na ci ñi nga xamee ne jiitoo nañ daara nga xam ne daaram mooy fi nga xamee ne tey moom la ñuy wax ndaamaatu gii nii mooy daara ji nga xamee ne wala sëñ daam nekkoon di tarbiya ndaamaatu googu nag bokkoon na ci wax nañ ne ña fa nekkoon ak moom mooy sëñ Manumbe ñu bëree bëri saxal nañ ne bokkoon na ci ña fa nekkoon mooy sëñ Manumbe nga xam ne kon sëñ Manumbe ma ne sax na kon nekkoon na ci taxta maanaam wilaayati sëñ daam bi ñu tarbiya ànd nag ñoom ñaar magantewuñ lu bëri moo tax bi nga xamee ne sëñ daam wàcc na sax wax nañ ne sëñ Manumbe lañ tafal ci daara jooju mu jiitu ko moom sëñ Manumbe kon bi muy nekk Touba day gis nañ ba wax ne kon murabbi la woon nekkoon tamit muqri yi kon dafa boole ñaar di tërbiyewu ak moom di tërbiyewu moom ñu koy jox muy yare waaye ñu ko yar tamit ñu koy yar moom sëñ daam foofu nag da ngay gis ne kon li nga fay gisaat tamit mooy li ñu doon wax mooy bàyyi ak sa kilifa sa bopp ndax boobu fekk na ñu xaw a magal dem nañ ba toll ci seen 35 ans fi ñu toll nii continué tamit ñu leen tërbiye mooy ñooñ ndax sëñ daam mi ngi gën a àdduna 1854 sëñ bi mi ngi sant Touba 1888 wala jëm 89 moment boobu rek mi ngi am 34 ans moom sëñ daam 34 ans nag nit ki bu fekkee ne am na lu mu defoon ci ak dundam ba ñëwaat tey di nangawaat gi leen tërbiyewu gu bees tamit da ngay xam ne kon kii bàyyi na boppam ki mu ko jox loolu nag mooy mboolem ñi mu bokkaloon ci sëñ bi ñëpp noonu lañ meloon mooy mag ñooñ bi nga xamee ne nag mi ngi ci Touba kon di tërbiya ak di jàngale googu sax moom laa bëggoon ñëw bokk na ci ñi mu fi doon jàngale rek mooy sëñ si Absa moom sëñ Mor Anta Sali bokk na ci nga xam ne jamono bi mu nekk Touba mi ngi leen di jàngal waaye ginnaaw bi nga xamee ne nag seen tërbiya googu nag am na meññit wu ci war a génne mooy la sëñ bi bëggoon ci ñoom am na ci ñoom fi ñu toll nii mooy mënees na leen léegi centré ñuy yare ak di yaatal yoon wi te sëñ bi ku ne xam ne la mu bëggoon mooy sëñ Touba hadafam mooy hadaful islam mooy lan mooy ginnaaw bi nga xamee ne l'islam dem na ba implanté ba taxaw li nekkul itam mooy mu tasaare ko ci dëkk yi ko wër yëpp ginnaaw ba dëkk yi jàllee ci maanaam xaare yi ko wër yëpp sëñ bi nag ku ne xam ne ne loolu moo nekkoon hadafam te hadaf boobu sax réussir na ko mooy bi nga xamee ne ñim joto am yar na leen ba pare lam def mooy kenn ku ne mu jëm laa nag yóbbuwaat ci say mbokk su ko defee lam def ci yow nga mën ko def ci ñoom su ko defee nag Sénégal yoon wi yëpp day mujj tasaaroo ci réew mi te yoon wi ku ne xam bu tasaaree ci réew mi rek dana mën a génnaat ëllëg nag dama ci yeneen réew yi loolu nag damay wax ne moo nekkoon politique nga xam ne kon sëñ bi réussir na à 100% li mu bëggoon parce que mujj nañ ba mbooleem woote bi daj réew mi yëpp mbooleem woote bi mujj nañ tamit daj réew yu ko wër yëpp ba sax léegi di réew yu gën a sori sax woote bi sëñ bi àgg dafa loolu li ko waral nag mooy lan mooy teel a xamoon moom jëm yi sëñ bi tamit fi mu bëgg a àgg tamit ak tamit xam ne li tax muy jug l'islam la yeesal te l'islam yëmut ci puxus moo tax nag sëñ bi bu ñuy jàngat ko réussir dëgg-dëgg dañuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ak sëñ bi dañoo réussir dëgg-dëgg ndax moment bi muy ñëw métti woon na ci réew mi ndax parce que boobu ay ceddu kese fi nekkoon ñi fi nekkoon ay sëriñ sax ñu si bëri dañoo ànd ak ceddu yi ñuy dem ba jaxaso sëñ bi nag bi mu ñëwee nag dafa génn loolu lépp nag ceddu taxaw ne sëriñ taxaw ne su ko defee nag moom li ko tax a jóg rek mooy diine di am dëgg fi ñu toll ci kaw suuf loolu nag mu jàcc coono bu ne loolu moom incha allah rabbi xam ne dañ ci defaat yeneen waxtaan yoo xam ne ni day jëm ci jëmmi sëñ bi dëgg-dëgg waaye kon sëñ bi nga xamee ne kon terminé ne ba pare nag ba ñooñu nag la mu bëggoon ci mu am ka mu doo leen yeewi nag bi nga xamee ne yeewi na leen nag ñu si bëree bëri dañoo delluwaat seen dëkk ngir de tasaare la nga xamee ne moom la sëñ Tuubaa defoon ci ñoom sëñ daam nag yàlla dogal bi nga xamee ne sëñ bi wàcc na ko moom demaatu ci mbokkam sëñ daam mooy nit koo xam ne nii wax naa la bi mu duggee ci daara moom sëñ Mor Anta Sali ba ni ñu ko indee Touba demaatu njàmbur maanaam lu toll ak 65 ans yoo xam ne nii demaatu ko ci ay mbokkam moom sëñ daam loolu nag mooy la ma la wax naan la woy dëgg-dëgg mooy sëñ daam nga xam ne bi ko sëñ bi wàccee sax daf ko wax ne ko ba may jaayanteeg yow dama laa waxoon ne àdduna ak alaxira àdduna jeexagut alaxira ñëwagut kon du ma delluwaat boobu nag. ngir la ma doon wax léegi naan la am na ci wax mbiru baatin la jëruñuy tudd sëñ bi dana ko yow kat boo bëggoon dem doo mën a dem am yu mu ko wax yu bëree bëri waaye nag ne ko nag dañuy changer méthode bi nga xam ne moom lañ daan tarbiya léegi te la ko santalee dëkk bii ñu nekk nii mooy Daarul Alimi Xabiir mooy ndaam entre 1891 jëm 92 samp ko fi nag ngir muy jàngale nag alxuraan ak tamit di tarbiya gone yi ndax sëñ bi ku ne xam ne ab liggéeyam da ko jëbale woon ci mag ñi ak ndaw ñi waaye rawatina ndaw ñi ak jigéen ñi léegi sëñ bi daanaka booy xool li ci ëpp solo mooy dafa gën a dem ci ndaw ñi ak ci jigéen ñi
loolu seen tërbiya la gënul jox ihtimaam ka maanaam ñu mag ñi ndax ñu mag ñi xam nañ ne moom def ci ñoom maanaam du nekkul luy jafe lool ndax boobu mag ñëpp bëgg lu baax te kenn ku ne yaa nga doon sonn ci lu baax waaye ndaw nag moom dafay laaj taxawu teete ko ba mën koo jox sëñ bi ngir mu mën koo defar. ginnaaw bi nag la ko sancal fii Daara Almi Xabir bokk na ñi nga xamee ne ñoom la ko njëkk a jox sax waxees na nag mooy sëñ Massamba Mbacké menn nga xam ne rakkam la bokk na ñi fi njëkk a commencé di jànge donte commencé na Touba waaye ñi fi sëñ daam njëkk indaale ci la bokk moom sëñ Massamba ak sëñ Mor Soxna Bousso doomi sëñ Mor Jaara la bokk na ci ñi nga xam ne tamit sëñ Mor Bousso laa bëgg wax moom sëñ Mor Jaara ak tamit sëñ Mor Roqoy Bousso sëñ daam nag nekk fi nag di leen jàngal ak yeneen nag dongo yi wala yoonu murit seeni doom yi ñu ko doon jox biñ demee ba nga xam ne nag sëñ bi nag mi ngi wàccaayu ci dem Mbàkke Bari daf koy jëlewaat fii ndaam yóbbuwaat ko Mbàkke Bari nga xam ne kon sëñ daam nekk na ndaam di fi jàngale ñaari at bi sëñ bi nag di demaat nag Mbàkke Bari da ko yóbbaalewaat loolu sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana mi ngi koy tudd ci Irwa di wax ne sëñ Mbàkke Bousso moo ko nettali wax na bi muy dem daa yóbbaale Ceerno ak sëñ daam kii di jàngal alxuraan kii di jàngale xam-xam ci Mbàkke Bari kon dañuy gis ne kon bi attari bi am jeexee dafa ñëw ca lam njëkkoon a tàmbali mooy leen jàngale ak yare mooy li nga doon junj léegi nii loolu nag bu ñuy wax ne réussir na ci à 100% mooy jàngale ko ak yare ndax sëñ daam booy xool may saa wax ne génération ginnaaw sëñ Tuubaa bi génération bi nga xam ne moo taaw yoon yi may saa wax ne ñëpp ay donga sëñ daam la waaw ndax boo xoolee sëñ Fallu sëñ Bachiru nga xam ne sëñ Bachiru moom ñëw na fi donte àgguloo fi sëñ Mourou Moussa sëñ Massamba ak nga duggaat ci yeneen kër yi tamit ku mel ne ay doomi Cheikh su mag si bàyyi Sëriñ Saar ak ku mel ne sëñ Mourou Xabaan nga xam ne kon bay xool génération ndaw yi ñi ci ëpp ginnaaw sëñ bi sëñ daam lañ jàngee loolu nag tawfeex la joo xam ne sëñ Tuubaa da koo jagleel kon bi nga xam ne sëñ bi mi ngi dem Mbàkke Bari tamit da ko yóbbaale mu fay jàngale alxuraan ak xam-xam foofu nag la ko sëñ Tuubaa nag jëlee jox ko ay doomi boppam mu leen jàngal alxuraan nga xam ne kon lu njëkk lépp sëñ bi da ko doon jox ay rakkam ak waaye bi ñu demee ba ay doomam nag toll nag ci war a jàng alxuraan nag ginnaaw ba mu leen dalee pare sëñ bi nag doog koo jox nga xam ne kon mission sëñ daam dëgg-dëgg mi ngi doog a tàmbalee foofu mooy ni sëñ bi ni mu bëggoon ak waa këram mel ko dafa jël sëñ daam ngir mu jox ko loolu bu ñu ñëwee ba ci kanam sax dana gën a feeñ ci ni mu bëgg ay nitam mel ko loolu damay faral di wax ne loolu wala ci kanam sax buñ ci ñëwee dana gën a leer mooy sëñ daam ginnaaw bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi incha allah rabbi loolu dana gën a leer fi mu waxee waaye kon boo xoolee ci diggante bii nii ginnaaw bañ tërbiya Tuubaa ba sëñ bi wàcce ko da koo sancal ndaam gii nii bu ñu ko sancalee ndaam nag mu nekk di jàngale alxuraan ak di tërbiyaate ba ni sëñ bi di sancee Mbàkke Bari mu nekk tamit di jàngale alxuraan ak di tërbiyaate bi sëñ bi dem ci géej gi nag nga xam ne boobu jamono metti na tubaab bi nag booba mbooleem fu tàkk-tàkku sëñ bi amoon ñu jéem koo fay waaye boobu fexe na ba woy ci dogu ba li sëñ Tuubaa bëgg ci moom ak ndigal li sëñ Tuubaa joxoon ci moom ci mu sax di jàngale daf kaa continuer ànd ak nag ndaam gi dañ na fi métti yu bëree bëri ci digganteem ak tubaab yeeg wala ba ci digganteem ak sax lenn ci ñi nga xamee ne manistan wax na jamono ji xëy na booba liggéeyub sëñ bi dëgg-dëgg xamuñu ko woon wala boote sëñ bi dëgg-dëgg comprendre ñu ko woon métti yooyu nag mu toog fi di ko muñ fii nii ci Daara Almi Xabir ba ni sëñ Tuubaa jugee ci géej gi nag teewut moom dañuy wax ne sa diggante boobu la gën a réussir ndax li ëpp ci ndaw ñi ci diggante boobu lañ mokkale maanaam moom bi yëf yi gën a méttee la gën a réussir mooy bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi kon ab liggéeyam fa la gën a méttee mu ànd koog nag borom Daaru Muxti mi nga xamee ne moom la sëñ Tuubaa dénkoon njaboot gi dénkoon ko tamit maanaam yoon wi ñu daj métti yu méttee bi ba ni sëñ bi ñibbisee moo tax bi sëñ bi ñibbisee rek bokk na ca seede yu bëree bëri yoo xam ne ni def na ko ci ñoom ñaar ngir ak tamit lenn ci mag ñi ngir taxawaay bu am solo bi ñu taxawoon ginnaaw sëñ bi ci yar njaboot gi ak ci jàngal leen ak fexe ba tamit maanaam mboolem li sëñ bi bëggoon ci njaboot gi yëpp ñu mel ko mooy tarbiya gu mat sëkk ak njàngal mat sëkk nga xam ne avant sëñ bi di ñëw ci géej gi mbooleem doom ju mu fa bàyyi woon mokkoon na alxuraan ba bind kaamil daanaka ba tàmbalee jàng xam-xam sax ba géeju ci xam-xam yu bëree bëri loolu nag day wane kon ñoom mission bi leen sëñ Tuubaa joxoon moom réussir nañ ko ci avant bi muy dem ci géej gi mu war des nag bi nga xamee nag maanaam jóge na ci géej gi kon daal ci gàttal bu ñu mënee tënk ci diggante bii daal mooy bi nga xam ne mooy Tuubaa may sax ne ab jàngalekat la fi woon ab yare la fi woon kuy tërbiyu tamit la fi woon mooy Tuubaa ginnaaw ba loolu jeexee nag mu ñëwaat ndaam gi nag di jàngale di yare ginnaaw ba sëñ bi Tuubaa tamit damaatee Mbàkke Bari tamit mu nekkaat fa kuy jàngal tamit di yare ba ni sëñ Tuubaa demee ci géej gi loolu moo nekkoon ab liggéeyam moom. bala maa dem ci ñaareelu étape bi mooy
ginnaaw géej gi damay bala maa jógee ci kii bi mooy bi sëñ bi nekkee Tuubaa dem ci géej gi mel noonu dama fi bëgg a dugal ab laaj mooy sëñ daa mel na ni fi bi mu daan jàngale danaan jàngal góor ñi ak jigéen ñi kon mel na ni fii kenn maanaam dellu ginnaaw gi fi am ci ginnaaw gi ci ñu naan góor war naa jàng ak góor jigéen war a jàng ak jigéen ak góor ak yu mel noonu kon loolu moom amutoon ak beneen bi it mooy ma bëgg nga taxawaat ci mooy ñim jàngal maam boo leen gisee yaakaar naa si bi mu jógee Darou Salaam maam si ànd la jox Darou Salaam ak téeméeri dong te maam si Anta moom jaar na ci loxoy si ndaam ku mel ni si Massamba bu ñu ko waxee ak fës gum fësoon ci nekkoon ci bindkat yi ak xarañ gum ci xarañ yooyu si ndaam la jànge ginnaaw bi sëñ bi jugee maam bàyyi ko ki ko fi wutoon mu Cheikh Moussa ak taxawaayam bu mat maam si ndaama ko jàngal maanaam loolu maanaam li ma bëgg a laaj mooy lan moo nekkoon maanaam secret si ndaam dëgg-dëgg ci jàngam ak taxawaayam ak góor yàlla yooyu génn ci école am maanaam réussite defaraat ay nit mu defal leen bañ defaraat ay nit ñoom it defaraat yeneen génération. incha allah laaj nga laaj bu am solo laaj bi nag mooy sëñ Ndaam moog sëñ Tuubaa moom seen diggante am na dañ ci bañ a dugg waaw moo tax waaye mbirum baatin dëgg da cee am daal loo xam ne ni mbirum baatin la émission bi da ko maye waaye kon ñu dugg ci waaye loolu mënees na si cof rek lenn rek xam ne daal mooy nit la koo xam ne ni bi sëñ bi moom di sàkku ca lu yàgg ñi bëgg a bokkal liggéey bi da ko cee tàmb loolu moom bu mag yu bëree bëri xam nañ ko kon la tax mu taamu ko nag dama jàpp ne lii la woon mooy li nekk nii su ko defee nag li nga laaj noonu mooy lan mooy secret sëñ Ndaam loolu li ciy firnde nag mooy sëñ Moussa Gueye Yarwaay dafa nettali ne bi nga xamee ne moom jàngee na alxuraan ba mokkal alxuraan ba bindi kaamil wala ñaar sax la wax ba ñett ànd ak ay magam ak rakkam ñu ñëw ci sëñ Tuubaa biñ ñëwee sëñ bi dana leen yéen kat da ngeen mel ne borom bàq jege na ndox mën si seen jege na ndox waaye mënu si seen naan ñëw leen dem ci Abdourahmane mu wàqi ko kon da ngay gis ne kon sëñ Ndaam nit daan na jàng alxuraan ba pare ñu joxaat ko mu defaraat ko loolu nag day dikk nag ci point bi ma bëggoon wax mooy sëñ bi dafa am méthode bu mu doon yaree nag nii la woon ak lii ma ne sax wax ne sëñ Ndaam da ko réussir à 100% ndax da ko wax na ne musut fàttali ko fu ko sëñ Tuubaa waxee ne Abdourahmane lu tax nga def lii maanaam moom ak dundam gépp da ko am ngërëmu sëñ Tuubaa nga xam ne sëñ Mbàkke bu sax mi nga xamee ne moo ko jullee sax bi mu ko jullee ba pare wax na lu mel noonu wax na ne wax yu bëri comme bu doon ñee daal ma ne sax na moom lay ñee ndax mooy koo xam ne mosul mooy ndigal sëñ Tuubaa kon liñ ci mën a dégg mooy kii à 100% li sëñ Tuubaa bëggoon ci moom mate na ko moo tax nag bi nga xamee ne sëñ Tuubaa nag mi ngi maanaam bëgg kum dénk ak njaboot wala kum bëgg muy yare taxawaay bi nga xam ne sëñ bi moo ko waroon am ci jëm boppam bi mu xoolee nag qualité yu bëree bëri dajee ci sëñ Ndaam moo tax nag sëñ bi njëkkee nag ci jox ko ay rakki boppam ginnaaw ba ak doomi taalibe bi mag yi ginnaaw ba nag la jël jox ko ay doomi boppam ba mu ko jëlee joxee ay doom ba yëmu ci dafa jël nag njabootu ñi sëñ Tuubaa dëkkaale woon ci zahir ñu nekkaale fi tamit mooy maanaam waa barsax yi ngay gis nga xam ne kon booy xool léeg-léeg da nga gis kilifa goo xam ne ci doomi sëñ bi sëñ Ndaam da koy jàngal wala bu dee jàngal waajur bu jigéen loolu mën na jël misaal yu bëree bëri ku mel ne sëñ Mutula nga xam ne way juróom bu jigéen soxna tuuti sëñ Ndaam a ko jàngal mu jàngal sëñ Mutula tamit ku mel ne soxna Faat Jaxate mii fii la nekkoon ci mooy way jur sëñ Saliou soxna Xari Mbar fii la nekkoon sëñ Mor sax wax na ne doon na ko jàppale ci bindum kaamil moom soxna Xari Mbar muy yaay sëñ Sam way jur sëñ Samat kon foofu buñ fa bëggee dugg am na point boo xam dama koy daw rek ngir xëy na waxtaan laaju ko waaye secret sëñ Ndaam dëgg-dëgg may sa wax ne dafa yaru maanaam dafa mel ni sëñ Tuubaa bëggoon am murid mel ko daal maanaam mooy sëñ Ndaam ni sëñ Tuubaa bëggoon tamit maanaam yare ak njabootam wala yare ñi nga xam ne dañ ko jox gis ne loolu yëpp dafa jotee ci sëñ Ndaam ak noonu daan jàngale jigéen ñi su ko defee nag point boobu nag fan yi doon nañ def benn waxtaan ci soxna mi Cheikh bokk na ci yi mu gënoon taxaw mooy sëñ Tuubaa damaa wax ne maanaam bi mu ñëwee
dafa xam ne mission bi mu yor jigéen moo ci war a ëpp solo ndax ñi bëgg ay nit amal ko faaw dafa war a njëkkee ci seen waajur ñoom. moo tax bi mu ñëwee li mu njëkk def rek mooy fexe ba jël njàngum jigéen ak yarub jigéen mu bokk ci yi nga xamee ne moo ëpp solo ci ab wooteem. loolu mu tàmbalee ko ci ay maanaam soxna si ay nijaayam wala ay bàyyi taxam di leen jox ay wasiya di leen dénk di la wax ni ñu war a mel. bi nga xamee ne yàlla dénk noo ko ak njabootam tamit mu jël njabootam googu noonu yar leen ñu jàng alxuraan ak di jàng xam-xam ak di jàngale ñoom. ba ci waa barsàq sax nga xam ne ñoo nekkoon ñi sëñ bi dëkkaale ci saahir sax dañ ñaan jàngale alxuraan di jàngale xam-xam. kon sëñ bi fi nga xamee ne fa la lislaam jële woon jigéen lislaam dafa jële woon jigéen ci benn monde bu dellu ginnaaw mooy li ma dox léegi ne sëñ bi dafa dëppoog woote lislaam mooy sëñ bi dafa lislaam dafa am fu mu fekkoon jigéen nga xam jigéen bu njëkk ma sax marchandise la woon yow nu la neex nga koy jaayee. jigéen ma saa wax ne daan nañ dem sax ba di ko jël di ko weccax nu ko ak mbaam mi ngi gis nii nga xam ne kon am na fu ko lislaam fekkoon indi ko nag nga xam léegi islam mi ngi ko indee jigéen mooy ki nga xamee ne may sax ne moo njëkk a woote wuy lislaam jigéen tamit mooy ki nga xamee ne may sax ne moo njëkk a mos la ñaan mbugal ci lislaam yëmul foofu yonent bi alayhi salaam keree na xare am na ngir jigéen guñ toroxal mooy waa Bani Qaynuqa seen xare bi mooy yahud yooyu noonu li tax yonent bi alayhi salaam xeex ak ñoom mooy lan mooy ab jigéen lañ toroxal ci marché bi yonent bi sumb xare ngir défendre jigéen. kon kooku am na sujet bu am na place bu mu ko tegoon moo tax nag bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag gis na ne kat dafa yeesal lislaam kon faawu mission bi jigéen da cay am rôle bu am solo moo tax nag mu teel a jël nag njabootam gi jox leen seen jàmm ngir mu jàngale alxuraan yëmul ci njabootam gi sax dafa aju ba ci ñi nga xamee ne sax dañoo nekkoon ci biir kër gi ñi ñu ko joxoon mu leen indi moo xam ci njaareem lay doon wala ci ndaam gi. mën si tudd ku mel ne Soxna Awa Diop nga xam ne ku siiw la ci ñi dëkk Tiwaawan borom Daaru Musti moo ko yoroon day wax ne bi mu ñëwee Jurbel rek ba mu fa defee ab diir sëñ bi da koo jël indi ko ndaam xam ne kon sëñ bi loolu yëmul ko ci njabootam ba ci njabootu ñëpp kon. loolu nag sëñ bi sax ci boppam sax ci nekkam rek am na koo xam ne doon na ko laaj jigéen mu ne ko bu fekkoon ne ku mat daal jàngkat waxtu wi toll na sàngam mooy ci mag ku ko doon laaj ci doomu jigéen mu ne ko bu fekkoon ne ku mat a jàng kon waxtu wi mi ngi toll sàngam sëñ bi nag xamal ko ne ko ni mu waree góor noonu la waree jigéen. kon kooku teel naa bàyyi xel bu baax a baax a baax léegi nag foofu am na lu am solo tamit mooy doomi Sëñ Tuubaa yi ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa dafa réussir seenu yar te boo xoolee doomi Sëñ Tuubaa yi seen dund gi ñoom ñëpp jigéen ñi nga xam ne ay jigéen lañ dañ daan wër ci àll bi de tasaare lislaam kon tënk gi ñu bëgg a tënk tamit jigéen ci benn roq tamit dafa wuuteeg njàngaleem Sëñ Tuubaa njàngaleem Sëñ Tuubaa mooy leen muy jigéen ñi bañ leen yaree ba pare ñoom tamit mission bi góor war a am ci tasaare ko dañ ko war a def waaye nag ak seen tariqa bi ñu koy defee nag kon Sëñ Tuubaa daal gis nañ ne delloo ginnaaw jigéen moom mësul am ci yoonam rawatina nag maanaam jigéen joo xam ne ëllëg dañoo war a sàkk ci dañoo war a séntu ci moom barke nag mooy jamono ji ñu toll nii mooy ñi nga xamee ne dañuy xëy na ay doomi soxna lañ ñooñu moom seen yar dafa gën a war a rawati li tax loolu mooy firnde ji rek mooy kenn ci waa këram yi rek mooy bañuy tur yi bi sëñ bi waxee ndax mën na liggéeyub kër ñu koy wax ne ko fekk booba daa mel ne dafa am keneen koo xam ne moo ko doon defal yu mel noonu sëñ bi nag daan ne nag ku war a taxawee mbir nag daa war a baax mu xam ko maanaam mbir bala nga koo taxawee da nga ko war a xam kon nañ ko jàngal liggéeyu kër loolu ci waa këram la woon. kon kii buñ bëggee daane ci diggante boobu daal mooy li nga doon laaj ci ni mu taxawee ci wàllu jigéen may saa wax ne mooy li nga xam ne moom la lislaam bëgg woon ci jigéen moom tamit loolu rek la mën a def ngir wooteem amul lu ko tëkkaleeg lislaam mu réussir ko nag ci njabootu boppam réussir ko tamit ci njabootu ñi ñu ko joxoon tamit mooy yeneen doom yeneen jigéen ñi ñu ko joxoon ñooñu njabootu boppam tamit di ko defaat ci ñi nga xamee ne ñoom lañ yaroon ku nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa ñi ñaan yar ñëpp boo leen gisee tey ay tànneef la ñu doon ndax nañ leen yaree rek noonu lañ daan yaraatee waaye loolu lépp nag dafa ajuwaat nag ñu ci bëri nag yàlla dogal ñu yaroo fii nag ci dëkk bii nii nga xam ne booy xool dëkk bi kon ma sax li ëpp ci doomi Sëñ Tuubaa yi fii lañ jàngee alxuraan jàngee fii liggéey bu kër ku mel ne soxna Maymuna mën na si ko tudd ku mel ne soxna Jóob Mbàkke nga xam ne ñoom seen kaamil sax lu ci ay yéeme mooy dañ cee boole cere yóbbaale ko sëñ bi nga xam ne kon mën nañ tey liggéeyu bi sëñ bëggoon ci ñoom mooy ummiya jeex ci ñoom
mooy ñoom nekkuñu ay ummiya mooy mujj nañ nekk ay ñoo xam dañoo jàng waaye dem li war ci seen diggante nag ak buñ demee ba kër mooy liggéeyu kër ñu man ko. waaye ci ngir ñëwaat ci sa laaj bu njëkk bi da ci am loo xam ne wax maanaam jëmmi émission bi da ko bàyyi xool waaye suñ ci duggoon li nga doon laaj dana gën a leer bu baax a baax ci lan moo tax Sëñ Tuubaa tàmmu woon Sëñ Daam ci muy yare incha allah loolu bu xëy na ci yeneen jotaay bu ko mayee rek incha allah des na ko dinañ si gën a leeral. jërëjëf mbokk yi ci lu am solo loolu nga xam ne suñu Cheikh indil lañu ko ci lañ mën a jàngate ci Sëñ Daam ñi nga xam ñoo génn ci moom génn ci daaraam ak niñ mel ak fi ñu àgg tey ci am réussite ci àdduna nga xam ne li ëpp solo ci yoon wi ñu ko fi def dangay gis ni ñoom ci daaraam lañ génne te ay ndongaam lañ kon foofu la ñuy yem ak yéen ci première partie bi incha allah rabbi ñu dikk ak yéen ci ñaareel bi incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.